bismillahi rahmaani rahim. ñu ngi woon ci waxtaanu Sëriñ Tuubaa ci njàngale mu sell mu tee mu neex mi. misaali Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo ñu ngi ci xaaju juróomeel bi ci juróom fukk bi ak juróom ñett. ay mag mas nañoo dajaloo di waxtaane man nga war ba seeni kàddu kawe lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaarloo fëgg sàkket wa ni leen tereel naa leen ba tàyyi waxtaane mëq ab doom. daa di dem tegte ay fan kenn mënu koo gis. ba ñu ñëwee bis di ko siyaar sëriñ bi ni Isaa ferey ana kan ngeen doon wax moo ci dàq nga war. ñu tàmbali naa diw sàngam diw sàngam. sëriñ bi ni jaam bi man nga war day wàcc ak jaatam dugg àjjana daa di jug dem. siiw na nga waram mooy nooy ware fa aw fas balum daw daw doo daanu, loolu mooy nga war. jaan mooy bant bi ñuy tekku faatu. wallahu taala alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo mas naa laaj loolu ñuy wax menn xel nu ngeen koy firee yéen mag ñi. ñu ni ko mooy koo xam ni benn bët rek la am, nga xam ni fu mu jaar la benn bët ba di xool rek lay gis. sëriñ bi ni loolu du menn xel, ndax la yóbbu benn bët ba mën naa yóbbu ba ca des, bu boobaa dara du fa des. ñu ni ko Mbàkke ñu ngi sàkku ndimbal. sëriñ bi ni menn xel mooy Ibra Faal, xelam man rek maa ci ne. siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo mas naa wax na ngeen sant yàlla ndax yéen am ngeeni doom waaye seeni doom duñu ami doom. siiw na. xëy na koy yónni la ci jublu. waxi sëriñ bi ci Xuru Mbàkke. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo nee na Xuru Mbàkke ku fa ñëw fekk ko fa, wala boo fa ne jàng mu fekk la fa. wër na. Xuru Mbàkke mi ngi ci soowu Tuubaa, bërëbub siyaar la. ñu bari ci waa kër sëriñ bi fa la ñu leen denc. sëriñ Mbay Jaxate foofa la nekk, mooy ab dëkkam, fa la njabootam féete. jàng mooy toog tuuti. waxi sëriñ bi ci sëriñ Fallu doomam sëriñ Mbusoobe bi Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo sancee Tuubaa ba noppi mu dikk fa di ko seetsi. da koo téye ba ca 2 fukki fan ak juróom benn ci weeru rajab. mu ni ko kër gan dafay ñëw, ma bëgg nga ñëw tuddi ko. boo demee nga tudde ko yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama. boo nee Ahmadu ba noppi dakkantal yooyu ñu cay teg bu ci ñàkka toq ci sam xel, bu ci njëkka toq ci sam xel na nga ko ca teg. ba muy tudd ba ni Ahmadu xelam dem ca la sëriñ bi waxoon, mu siggi xool gis ñu bind ci jaww ji alfaadilu, mu teg ko ca. ba mu ñëwee wax ko sëriñ bi mu ni ko moo ko fa bind. xëy na moom yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama. siiw na. waxiñ bi ci sëriñ Mbàkke Busa. sëriñ Mawlaay Busa bi ko sëriñ Mbàkke Busa andee ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo dani ko ndaba ngi noonu raxas naa ko bam set, waaye amuma lu ma def ci ndab. bi ko sëriñ bi xoolee ba natt ko la wax ni na ngeen seede ni Mbàkke Busa moo mën a defar nit. kii de lépp lu ñuy def ci nit lu koy baaxal def na ko ci moom. ku am dara lu muy xam lu ci yéen na ñëw ci moom mu xamal la ko. siiw na. bi ñuy laaj 2 fukk ak juróom ñett ci jumaa ji, sëriñ Mbàkke Busa daa dajale 2 junni moo ki taalibeem ñëw ci sëriñ bi ni ko dama dégg da nga doon laaj ay sas yu jëm ci jumaa ji, kenn waxuma ko woon, lii nag maa ko dajale maag taalibe yi. sëriñ bi ni ko dama bëgg a tabax jumaa ca Tuubaa, yow nag la cay saw sas mooy na jublu xibla te bu yeggee nga jiite ko. siiw na. waxi sëriñ bi ci sëriñ Malik Baasin Si. sëriñ Malik Baasin Si mas naa wax Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo dama dégg ñu ni yaa digle ku man alxuraan muy jàng 2 xisib ak nisif ci bëccëg gi, bu guddee mu naafile ko. Sëriñ Tuubaa ni ko loolu mi ngi mel ni for, boo tasee ka ko moom bu ko neexee may la ko,
bu ko neexee nangu ko waaye yow alquran joxeef na la ko wér na jëfinu Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaar loo am na ca mag ña ku Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaar loo defaroon attaaya ba ko koy bëgg a jox téyewaat ko ba muy ñetti yoon mu ni ko li ma la ci fàggul nga attanul wér na am na gumba goo xam ne bu daan jàng Sëriñ Tuubaa xaadalahoo maxtaar loo da ko daan berndeel bu baax am bis muy jàng di dóor baaraamam ci bant bi mu yoroon sëriñ bi it bàyyi lam ko daan defal ba mu ko jaaxalee mu ne ko da nga cee boole lu ci bokkul wér na am na bis ñaari doomi sëriñ bu soobee ñuy sëriñ Mbay Saajo Busa ak sëriñ Mama Busa ànd ak sëriñ Basiiru xëy si ci Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaar loo ba ñu toogee sëriñ bi dugg ci biir génn am mat akuk satala ak lu ñuy taale duggaat génn suukar ak attaaya ak yére attaaya ba mu koy teg am ku jug ci ñoom mel ni ku bëgg a taal sëriñ bi fettasi ko mu toog mu ni ko li ñuy def kat dara waru leen ci naan rekk leen ci war daa di tàngalal boppam ñaari baraada jox leen ba mu noppee ni leen li ñu def xam ngeen lu ñu ci jubloo ñu ni ko wax dëgg lottu nañu sëriñ bi ni leen bi ngeen duggee ci kër gi sunu boroom dama xamal ni jëmm yi ku leen liggéeyal bu bisu fayu ko baax danaa ko fay dama bëgg bu bis booboo sunu boroom di fay jaam ñi ma bokk ca ñamuy fay wér na sëriñ Xiisa Jenn mas naa jox Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaar loo ab koppar foor mooy dencukaayu xaalis bu rëy jële ko Amérique nga xam ne juróom benn ceebi la am sëriñ bi ne ko Xiisa lii lu mu ni ko maamoo mun la koo xam ni loo ko dénk da nga ko ci fekk sëriñ bi ni ko nga jublu ci lan mu ni ko xaalis bi nga xam ni gone yi dañu koy sàkkal pexe ñu am fu ñu koy def sëriñ bi ni ko bismillah Xiisa da ngaa yaakaar suñ xel yi kena cenc yóbbu leen ko fële ñu yóbbu ko fu sori mu nekk fay tawte ba nga xamee ni tubaab yi yónnee nañu di sàkku ndimbal ci sëriñ bi le sëriñ bi woo ay mag ni leen tubaab yi dañoo yónnee di ma ñaan xaalis danaa leen jox xaalis waaye yéen laay defi seede danaa leen jox juróom-ñetti junni bu ngeen leen ko joxee ñu téye ko teguñu ci benn baat sant danaa ci sukkandiku ubbil leen seen juróom-ñetti bunti àjjana mboolem giir Bani Aadama kenn du ci dem sawara bañ ko yóbboo ñu ni leen lii ñaata la ñu ni leen juróom-ñetti junni ñu ni leen ñun du ak forcé waaye moom lañ gënoon a yaakaar ba ñu ñëwee sëriñ bi laaj leen lu ñu wax ko sëriñ bi ni accam ñoom day bëggoon naa leen a tijjil seeni bunti àjjana waaye dama fekk seen digg ak àjjana ñu tëj ko kenn mënatu koo tijji danaa leen jox xaalis ba seen xol sedd ma bàyyi leen ñu dem sawara daa di wax ñu andi koppar foor boobu sëriñ Xiisa Jenn andi woon ñu andi ko bañ ko andee duy ko ba mu fees del la xaalis sëriñ bi ni dem leen yët leen ko ba ñu àggaatee ñu ni leen lii lu mu ngir néewu koppar foor yu mel noonu ci réew yi ñu wax leen ko ñu daal di ubbi fekk lépp def xaalis mu teg ca boppam moom benn tubaab ba bës ko ba mu ubbi ko mu tàmbalee appaat ba ñu ñëwee sëriñ bi ni nu ñu def ñu ni ko koppar foor bi la ñu njëkk a yéem lool bañ ko ubbee itam dañ cee tegaat seen bopp mel ni ko jaaxle sëriñ bi neen booba dañuy sujjóot ndax ñoom duñu sujjóotal seen borom xaalis rekk la ñuy sujjóotal siiw na koppar foor mooy dencukaay am na bayit woo xam ni dañu koy teg ci nettali bi waaye yaakaar naa sëriñ bi tegu ko ci te it wayu ko muy laa yasjudoona laaha jalla abada bal yasjudoona al maala aysu xubira li ko waral nahu bi moo jaaril yoon te sëriñ bi du yàq xëy na nag mu def waneen bayit wu bokkul ak wii te nuroog moom waaye lu mel ni waxin wii bari na lool ci téeréem bi ñuy wax ilhamu salaam
nga xam ni da ci toraxal yéefari wallahu taala alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu bi mu nekkee ci géej gi daanañ ko jox weer wu ne fukki dërëm ngir mu doon ab dundam, waaye da ko daan sànni. bi ko tubaab yi xamee defa ni da koo xeeb, ñu ni dañu koy dajale am at jox ko ko. ba ñu ko joxee muy 120 ni ko liñ la daan jox daa mënta faj soxla, lii nag mën naa faj soxla. sëriñ bi fab mbuus ga wëndeel ko sànni ko ci jë mu mer lool. boole Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu ñëwoo sëriñ bi fa ñuy wax njole. ginnaaw ba lañu ko bàyyiwaat mu ñëw fi mu nekkoon. wér na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu daawul jox kafe kenn te boole wu koog dara lu ñuy lekk. wér na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu bu masaa jëfandikoo dara ba mu màggat lu mel ni baraada da koy defarlu ba mu gën a baax mu denc ko wala mu joxe ko. wér na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu ci ak mujjug feeñam wax na Sëriñ Cheikh Faat Tàkko ni ko waxal ma Sëriñ Afiyatu ni ko bu julli jotee mu jiite mbooloo ma. wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu ci ak mujjug feeñam wax na Sëriñ Cheikh Faatu Tàkko defloo tuñu la lu weesu buñ la bëggee gis-gis la. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu noor bi njëkk bim làqoo wax na bis nañu yéene wax ni ñépp nañu dugg ci seeni néeg te ub ko. ba ñu ko defee fanaane ko ca suba ga la wax ni lañu leen doon seeluloo dikk na ba dem, mën ngeen a dellu ca liggéey ba. wér na. seelu mooy wattandiku luy wàcc ci kaw ci lu mel ni ab néeg. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu ci noor boobu mas naa wax ku gëm yàlla gëm yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallama na nga wër jumaa ji 3 yoon. ponk boo tollu raay ci sa loxo raay ci saw yaram. wér na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu allahu maxtaara lahu ci noor boobu digle ne ñu wër kër gu mag gi 3 yoon wax ni maa ngi yëg seeni tànk. wér na. ponk mooy jàdduwaayu miir bi. yu mel nii sëriñ bi da ko daan def lu bari loo xam ni moom képp mooy xam lam ca jublu ak boroomam ba ko koy digal wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu mas naa waxtaalu bay dama am gan goo xam ni dama bëgg ku ci ne loo ma ci mën a jàppalee nga def ko. Mahmoud Fall jàngal noonee nga ko baaxoo muy jàng ba mujj maam Ceerno kànka soppi ko. sëriñ bi fab loxoom teg ko ni ko Ceerno lii lu mu ni ko daa yéeme lool. sëriñ bi ni ko daa mel ni neexut baatub kii nettali ak déggu xadabu ki mi nettali ay waxam moo la tax a def nii nga def, waaye dikkal ma wax la loo xam ni moo ko gën a yéeme. loolu nga dégg ba tax ngay def nii ngay def fa ma ko doon waxe ku ñu fa yóbbu woon ku dul sawaa ji waxi nu mu fa jugee lay wax waaye du wax la neen. maam Ceerno daal di delsi ca mela wam yoroon tàmbuli di waxtaan ak sëriñ bi. siiw na. sëriñ Xamsatu Jaxate bi ko Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu rëddalee bërëb bi mu nekkoon ci Tuubaa dani ko loolu mooy bërëb bi, lépp dana la fi fekk waaye bu ko génn. ñu ñëw ci juróom-ñett fukk bi. Sëriñ Omar Golongel nee na biñ ko joxee Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu mu ànd ak fas wuñ yafal ak ub taalibe ak takkaayi way juram wu jigéen. nee na fii jumaa ji nekk guddi gi mu fi njëkk fanaan mook Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu ñoo bokk benn néeg bu ñu fanaan. bi ñu noddee suba sëriñ bi fab ndab taaj ko fi kanamam ni ko jëfandikul ma julli ji te ñëw. ba mu julli jee ba ñëw am leneen ndab lu fa ñëw. sëriñ bi wax ko andi demal woo fere yi mu ñëw ànd ak sëriñ Mouhamadou Moustapha ak sëriñ Mouhamadou Fadilu. sëriñ bi ni leen xam ngeen kii
ñu ni ko déedéet. sëriñ bi ni leen kii mooy seen baay Omar, mooy sa doom. ndab loolee ba ñu ca noppee am lu ñu ko yónni mu dikk fekk sëriñ bi di julli. bam sëlmalee ni ko dañu lay yónni, ngay seen baay ñu di lay yónni, ni leen bu leen ko yónneetee seen kilifa, ni leen bu leen ko yónneeti seen kilifa. ndab loolee ba ñu ca noppee am lu ñu ko yónni mu dikk fekk sëriñ bi di julli. bam sëlmalee ni ko dañu lay yónni, ngay seen baay ñu di lay yónni, ni leen bu leen ko yónneeti seen kilifa. ni ma yow dama dégg nga naa ma baay, xam nga luy baay ak mag? mare ni ko déedéet. mu ni ma sa mag laa, ñoo bokk baay. ba ñuy dem ni ko gan gi ñëwal ñu àgg kër ga. ñimewumaa jug. sëriñ bi ne da nga bëgg a ànd ak ñoom? mare mu ni ma àndal ak ñoom te bu leen tàggooti, àndal ak ñoom te bu leen tàggooti, àndal ak ñoom te bu leen tàggooti. ba ca déwén si mu woo ma dalal ma maag ñooña ba siin ci fii kër Sëriñ Suhaybu Mbàkke nekk ci ak dimb. bi muy dem ci géej gi ñu ngi tollu sóoratu Yasi, mu boole ñoog maam Ceerno mu yët ma Sëriñ Abdourahman Lo sama 2 kaamil fekk na ko ci géej gi. bindal naa ko 20 kaamil ak juróom-ñett yu bokkut ak yi ma ànd ak ñeneen. wér na. maam Ceerno bi ko Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaloo daan jàngal daana ko wax Ceerno taxaw amul, dama laa yàkkamti. siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaloo bu daan jënd dara daana ko wax demal ci ñetti jaayukaay, ka ca gën a yombale ak njëkk nga jënde ca moom. siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaloo nee na ku may seet ci wàññi lu njëkk danga ni dama nay. siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaloo mas naa jox ndaw xaalis bu bari ni ko awal ci penku bi, loo ci gis ci kaasi xudar nga jënd ko. waxaat leneen ndaw awal ci sow bi, loo ci gis nga jënd ko. bi ñu ñëwee sëriñ bi wax ni loolu moo ci desoon ci kaw suuf. tefan yooyee usine bi ko daan liggéey tëj. kaasi xudar mooy yim daan xellee kafe, day am jàpp te day yam. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaar loo mas naa defarlu ay bunt. tijjiwukaay ba jëm wetu càmmooñ, mu ñëw ba jub ko dëpp. ki ñuy wax ma xujja siise ñëw defaraat ko mu jëm wetu ndeyjoor. bi sëriñ bi ñëwaatee ni xanaa mu xujja moo def lii? ñu ni ko waaw. sëriñ bi ni moom xam na li ma bëgg. siiw na. waxe sëriñ bi ci liggéey i'malu ala Daawuda shukran. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaloo nee na kuy dunde aw ñaqam dana neex a dimbule ëllëg. siiw na. xar baaxi Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa xaadaloo la maxtaloo mas naa yeexe ak timis bam lëndam mu génn julli. bam sëmalee wax ni xanaa li ñu def jaaxal na leen? ñu ni ko waaw Mbàkke. maa du ngeen defe ni waxtu wi dañoo bett? ñu ni ko waaw Mbàkke. mu ni bi waxtu wi jot daa fekk malaaka yi fi yendu di bind jëfi jaam yi ak si fi man ak seeni këyit wax ma ni sunu boroom moo ñu yebal fi yow. ñun ñooy yendu fii di bind jëfi jaam ñi. danañu lu ñu bind ñu andi ko ba fi yow, loo ci seet ba bàyyi ko ñu yóbbu ko, loo ci dindi ñu dindi ko. sëriñ bi ne ma ànd ak ñoom ca seet booba. laataa may mottali malaaka yi bind jëfi jaam ñi ci guddi gi ak si ni ma sunu boroom moo ñu yabal fi yow. nee na loo ñu bind loo ñu bind ko, loo ñu bind loo wudduñ ko bind. sëriñ bi ni ma nekk ca ak ñoom laataa looloo mat, moo tax mu mel ni waxtu wi dañoo bett. ni leen bu ngeen accepté ci waxtu woowu na ngeen di wax baat yi. ni leen bu leen accepté ci waxtu woowu na ngeen di wax baat yi. a'uuzu bi kalimatillahi taamati min sharri ma xalaqa. bismillahi lasi la yaduru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama. allahumma maghfiratuka awsa'u min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali.
alhamdulillahi alladi xalaqa samawati wal arda wa jaxala zulumati wan nur thumma alladina kafaru bi rabbihim yaadilun huwa alladi xalaqakum min tin thumma xada ajalan wa ajalu musamma indahu thumma antum tamtarun wa huwa allahu fi samawati wa fi l ardi yalamu sirrakum wa jahrakum wa yalamu ma taksibun. siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo mas naa jox Sëriñ Abdourahman Lo ab der ak ay yére bi mu jugee ci géej gi ni ko maa la ko rafaatale ndax bi may dem yow dong yaa ma wax loo xam ni ci laa amee lépp. ni ko der bii bi ma nekkee ci gaal gi bëgg nu ma julli ñu tere ma bàyyi ba muxtaar ma di bëgg a jeex ma jug jàpp ñu tere ma bàyyi ba ca daroori yu ja ma jàppaat jug ñu tere ma sànni ko ca ndox ma fekki ko. booba it dara yënku ma lu dul waxtu sunu borom wi wëtta teew te jërulu ma sama bakkan. bi ma jullee ba ñëwaat ci gaal gi nee nañ ma ñett yii kenn yëmu ci ak yow muy sangoor ndax li tax nga mën a julli ci ndox mi boo ko toppoon mën a ñibbi te bu boobaa duñ la topp, ak gëm yàlla ndax ndigalul yàlla jaral na sa bakkan kenn aggu fa, ak fit wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laahu maxtaaralawoo mas naa wax téere yooyu yey ca borom Ndar dégg naa ku nekk ci réew mi turam ma nga ca. ñu ni ko waawaaw Mbàkke, mu ni ba ci man mii, ñu ni ko waawaaw, mu ni sama tenq lii ruuxi ñi ci réew mi ñëpp ñi ngi ci biir, ba ca ruuxu borom Ndar moomee siiw na. Samori bi muy bëgg a faatu daa batale wax ni ñu waxal ko Sëriñ Tuubaa xaadaroo law moxtaar law mu jullee ko. biñ ko waxee sëriñ bi mu ni Samori xanaa daa xamul ni li ko yóbbu njole moo ma bàyyi lambar na, dañ koo jàpp ma, waaye bu fekkee daa ragal ëllëg rek danaa ko defal loo xam ni du gis lum ragal. daa di bind ay mbind wax ni bu faatoo nañ ko suulaale. siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo bi muy ndaw ci saahir daawul nàmp ci weeru koor, wax nañ ni daawul jooy, ba tey yi gaar gone daawu ko gaar. bi muy am juróomi at jëm kaw daa dem ci bërëbu jullikaay ba di fa toog ba ñu jàpp ni xelam dara da cee wàññi ko. siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo mas naa wax ca njaareem kër yii ñu fi def ñii ko fi def moomuñu ko, yéen ñii di jaamu yàlla yéene ko moom. waaye moom boroom kër yooyee daa am jikko joo xam ni dañ koy raxas ci yéen ba mu set ñu doog leen koo jox. siiw na. nettali bi xar baax la, mel na ni du soreek bàyyi mooy taxa ami may, wallahu taala alam. muy may Sëriñ Tuubaa xaadalawoo allahu maxtaaral lahoo. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo allahu maxtaaral lahoo nee na loolu ma wax ci bayt wa alal Mustafa naafil ida fi qitaalihi salaama karimin addani min rijaalihi. xam ngeen ku ma ci limaale? ñu ni ko dee sëriñ bi ni ku ñu limaale mooy koo xam ni suñu wootee li feeg ñëwul kenn du wax, te su ñëwee kenn dooti ni kenn lenn. siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaraloo mas naa laaj sunu borom ndax li ma liggéeyee yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama am na ko la ko liggéeyal. sunu borom ni ko waaw, waaye li leen wuutale mooy ak sellal. siiw na. ginnaaw loolu mel na ni am na nettali bu wér lool bu leeral nettali bii. xooleel nettali Malik Kanji ca Adiyaafatu Samadiya, wallahu aalam. Sëriñ Maamoor Jaara mas nay siyaar si Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo fekk taalibe yi di def tànki neen ci naaj wi. mu wax sëriñ bi dama yërëm taalibe yi ci naaj wi. sëriñ bi ni ko boo xamoon li ma leen ciy fay ëllëg doo leen yërëm. mu ni ko xanaa wàllu yu njëkkee liñ daan fay seeni taalibe. sëriñ bi ni ko lu mu doon? mu ni ko am na ku ñuy wax Ahmadu Cheikh, nee na ku ko liggéeyal benn bis mel na ni ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at. am na weneen waliyu woni ku ko liggéeyal benn bis mel na ni ku jaamu yàlla téeméeri at. sëriñ bi ni ko
man sama taalibe bi may liggéeyal di ma sàkkatal xànc ga dagg mu taxaw di ko takk diggante boobu mu taxaw di ko takk mooy yemoog jaamu yàlla junniy at mu ni ko kon maa ngi ànd jeeg ñoom wér na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo mas naa woote boobu Sëriñ Muusaa Halima Gueye ak Sëriñ Moor Halima Gueye doo ñu ay mag waaye dañu leen na ngeen bokk ci mbooloo mi. ba mu demee bay waxtaan wax ni yéen ñaar ñii seen waajur gis naa ko fam nekk ca barsax mu yéeme lool. ñu ni ko mbaa ci jàmm. sëriñ bi ni leen man duma gis ku nekk ci leneen. ba ma laajee sunu boroom lu ko may lii mu ni ma xoolal lu ma wax mu ni ma du loolu. ba mujj ma ni ko ndax am naa ndigalu laaj la ko mu ni ma waaw. ba ma ko laajee mu ni ma dara waralu ko lu dul ñaar ñooñu ci sa ron siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarlawoo mas naa wax Sëriñ Sahin Mbàkke xanaa xamoo ni ki sàkk dund gi ak dund bi jañ na dund bépp mu jëm ci sama gannaaw te dootu fi jug siiw na. loolu li ko waral da ko doon yëgal dund bu jeex sëriñ bi yëgal ko maam Ceerno te seeg Sëriñ Alsey Njaay bayoon 4 téeméeri bari ko maam Ceerno wax ko ni na ko yóbbu fa Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarlawoo te tay koo jaarale ci moom. loolu moo waral sëriñ bi woolu Sëriñ Alsey Njaay mu ñëw mel na ni sëriñ bi lim jàppoon mooy ka def loolu mag la ba tax ba muruwee boppam fekk daa muru woon boppam takk ci baatam buumu 5 meetar sëriñ bi ni bu dul magit ku mag la fa yàlla de wax ak moom ba ca mujjug wax ja mu ni ko dikkal dellu daa di wax mbooloo mag ku ci bëgg ngërëm lu dul toxu adduna ak alaxira na nga def ni kii siiw na. mel na ni ci nettali bi la ko doon wax ni wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim sirati llahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi ala ila llahi tasiru l umur saddaqallahu alhasim. tontu yi Sëriñ Tuubaa xaadalawoo lahu maxtaara lahu ma xamle tuuti bala maa tàmbali ni mbooleem tontu bu fi ñëw am na yax bu xarab maa ko andiwul insha allahu taala waaye bu ci ne insha allahu buñ ko andee danañ def ca mujjug téere bam nekk ci ñaari téere yi muy xikmatu bi Sëriñ Abdoulahat dajale yal na yàlla yokki leeram ak ajwibatu wal wasaaya bi Sëriñ Moodu Jaañ dajale yal na ko yàlla yërëm. danaa fexe andi numéro ba fam toll ngir kuy sàkkuk leeral. mas naa am ku laaj Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarlawoo caabi buy tijji buntum njëggal tontu li moo di tuub mbooleem bàkkaar yi ak réccu li la raw ak yéene bañ a dellu ci mooy li des ci seg dund. li mu doon lum leeral kii yër na xam ni bu ma bindee baatub tu yow mi yor téere bi boo xool fu mu bindee baatub tu mooy tontu li la ci jublu bu ma bindee li mooy laaj bi laa ci jublu kon yow mi xool bu dee téere bi nga yor saa yu bindee tu rek mooy tontu li la ci jublu bu bindee lagi nag lim ci jublu mooy laaj bi. kon ñu ñëw ci la mooy laaj bi luy caabi bi tijji buntu bàyyi mooy saahir ak baatin tontu li mooy bàyyi toogaaleeg ñooñ mooy. mu ñëw laajaat ko luy tax taalibe bi mën a sopp sëriñam mu tontu ni ko mooy topp ndigalam bàyyi ay tereem ànd ak rafet njott ci moom. mu laajaat ko luy tax sëriñam sopp ko mu ni ko mooy gis gi mu koy gis mu aju ci moom ngir bëgg a àgg di def ndigalam te du ko dingat saahir ak baatin. loolu mi ngi ci xikma numéro 52 muy 67. am na ko masalaaj Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarlawoo ndax ab murid mën naa doyloo ab sëriñam kese tontu li mooy ab sëriñ ako murid kenn mënu cee doylu ba bàyyi yàlla képp ku ni doylu na ci sunu borom dañ koo jay rek. mu laaj ko ndax ab taalibe mën naa jox ab sëriñam mbooleem jëfam ju baax mu tontu ko sëriñ bi xam yàlla sunu borom dana leen jox loo xam ni seenu taalibe bu ñu defoon lu ñaaw lu baax lañ leen koy defal
am na ci loo xam ni duñu ko wax dañ ciy sant yàlla. ab murit saa su bëggee ab sëriñam bu wér ngir yàlla sunu boroom da koy bëgg ndax yërmande yàlla dañ na lépp. mu laaj ko lan mooy ak murit dëgg-dëgg ci gàttal. tontu li mooy topp ndigal bañ a diŋat rafet njott ci lépp bàyyi tere yi saahir ak baatin teggiinu saahir ak baatin ay lépp lu amul njariñ ci wax ak ci jëf. loolu mi ngi ci xikma ci numéro juróom-ñaar fukk ak ñett muy 73. am na ku masalaak Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaar lahoo luy meloo ko xam yàlla sunu borom ci jamono ji ak jako njëkk. tontu li mooy koo xam ni bànneex ak tartar du génne wéetal yàlla ci ab xolam. bu amee bànneex da koy dolli wéetal yàlla akuk sant ko. bu amee tartar da koy dolli wéetal yàlla waxtu wu ne muy sant yàlla boromam di wéeru ci moom du xool xawray kenn wala xayi bi kenn. képp ku melul noonu doy lool yàlla bàyyi ko. loolu mi ngi ci xikmatun numéro juróom-ñaar fukk ak ñeent muy 74. am na ko masala Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaar lahoo luy dëgg-dëggi adduna. tontu li mooy li ci diggante asamaan ak suuf ku ci bëgg dara te yàlla taxul bëgg nga adduna. ku ci bëgg dara ngir jëmmi yàlla sunu borom yàlla la bëgg. mu ñëw laaj ko luy génne bëgg adduna ci ab xol. tontu li mooy looy jëm yàlla tax nga di ca jëm. mu laajaat ko luy waral sopp yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. tontu li mooy bañ nooni yàlla yi saahir ak baatin. ku bañ nooni yàlla yi sunu borom tàbbal ci ab xolam sopp yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallama ak mboolem ñu baax ñi. mu laaj ko luy waral wérug xol ak yaram. tontu li mooy da ko kuy toog ak ñi xam yàlla ab xolam wér mu set ci mboolem ayib yi. kuy taxoo xiif bu digg doomu aw yaramam wér nga xam ni du tegale aw ñam ci biir luy fay ay bor. tontu li mooy ku taxoo jàng suratul waaqixati guddi gune ànd nag sellal ak dëggu ñu fay borom yépp te alalam dana bari. sëriñ bi nee na tontu yii ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama la ko toxale. loolu ba tey mi ngi ci xikmatun ci numéro juróom-ñaar fukk ak juróom benn muy 76. mas nañoo laaj Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu maxtaar lahoo ndax ab sëy manees na koo firi ngir ñàkk am doom. tontu li mooy mu ni daganut. loolu mu ngi ci al ajubatu wal wasaaya ci numéro téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom benn muy 196. mas nañoo laaj Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu maxtaar lahoo ndax àgg nañ ci jamono ji ñu doon wax bu agsee ku ne na ko mbirum boppam doy. tontu li mooy agsi nañu ci mooy al ajubatu ci numéro téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom benn ba tey ci la nekk. mas nañoo laaj Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu maxtaar lahoo nit bu waxee du takk lu dul benn soxna ginnaaw ba mu takk lu ko ëpp nu muy def. tontu li mooy day jéggulu yàlla sunu borom. bu fekkee da ko warlu woon ci nasiir bu ko warloo ci ngiñ moom day kafaara. bu fekkee da ko warlu woon nasiir bu ko warloo ci ngiñ moom day kafaara. nasiir baatu arab la moo kafaara mel na ni dana xaajo xool téere fiq yi. ci gàttal bu dee waat naa ni duma takk lu dul benn soxna ginnaaw ba mu takk lu ko ëpp dana jox lu mat fukk ñu amul alal dund ku ne ab liibar ci ceeb wala dugub. bu ko mënul mu woor 3 fan dalika kafaratu aymanikum idha halaftum. bu fekkee bam koy wax waatu ko dara waru ko ni ko sëriñ bi waxee ci tontu li wallahu aalam. loolu ba tey mi ngi ci al ajubatu ci xët woowu moo waxoon loolu léegi muy 196. mas nañoo laaj Sëriñ Tuubaa xaadalahoo laahu maxtaar lahoo koo xam ni dañ ko woo ci ak jëfandiku mu fekk ca ndawal wala mel ni soow ndax jëfandiku ca bañ a laaj wala day laaj ndigal. tontu li mooy du laaj dara ndax laaj gi du teggin
loolu mi ngi ci al ajubatu ci xatu téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar muy 197. mas nañoo laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar lahu ndax nit mën naa bàyyi ak njabootam dem sàkku ci xam-xamu diine. tontu li mooy waaw mën na ko ndax faratey jëmmu la te faratey jëmmu moo jiitu ci lépp. loolu mi ngi ci batu ci numéro bi mu waxoon léegi muy 197. mas nañoo laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar lahu jigéen ju am borom kër xëy pase boppam ndax loolu dagan na. tontu li mooy daganut. mi ngi ci al ajubatu ci numéro bi mu waxoon léegi muy téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar. mas nañoo laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar lahu suul ku faatu ci ginnaaw jàkka wala ñu faatu ndax loolu dagan na. tontu li mooy daganut. loolu ba tey mi ngi ci al ajubatu ci numéro boobu mu waxoon léegi muy 197. xëy na mujjub loo wax gënut wala laajin wa des wallahu alam. mas nañoo laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar lahu ndax suul ñu bari ci benn bërëb ay gone ak ay mag dagan na. tontu li mooy dagan na. loolu ba tey mi ngi ci al ajubatu ci numéro boobu mu waxoon léegi muy 197. mas nañoo laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar lahu ndax dëkk ci bërëb boo xam ni ay nasaraan ñoo fa ëpp dagan na. tontu li mooy dagan na ndax bërëb yëpp yàllaa ko moom kenn moomu ko kudul moom. loolu ba tey mi ngi ci xët bi mu waxoon léegi ci al ajubatu muy 197. mas nañoo laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar lahu ndax joxe lu mel ni ndawal wala soow ñu jox la aw ñam wu ñuy natt mel ni dugub ndax dagan na. tontu li mooy dagan na bu ñu nekkee fi benn bërëb te du jëm ab dikk. loolu ba tey mi ngi ci al ajubatu ci xët woowu muy waxoon léegi muy téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar. mas nañoo laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar lahu ndax génne asaka te góoboo dagan na. tontu li mooy dagan na bu dee ci lu mel ni waa Kajoor. bu dee ci lu mel ni waa Waalo du dagan. loolu ba tey mi ngi ci al ajubatu ci numéro boobu mu waxoon léegi muy 197. lu mel nii li may jàpp man mooy negeem xamuñu lu tax mu jagleel waalo dagan gi dañuy jàpp ni léegi kenn mënatut a génne asaka te góoboo ndax xamuñu dugub jañuy bay la wala lum doon wallahu alam. mas nañoo laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar lahu ndax suunaak saaño sa jaxasoo maneef ne ca génne muurum koor. tontu li mooy dagan na. loolu ba tey mi ngi ci al ajubatu ci numéro boobu mu waxoon léegi muy 197. muurum koor sunna la su far ci ab jullit bu woor weeru koor bam jeex mu jox 2 kilo ay faqir bala moo julli ji kori wallahu taala huwal alam. mas nañoo laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar lahu ku am ay dog yu ko war ndax da koy fay wala du ko fay. tontu li mooy bu fekkee lu rëy lu mënta ñàkk moo tax mu raw ko du ko fay. bu dul loolu nag da koy fay li feeg lottu ca. bu ca lottee nag bu ko fayul it danañ ko bindal tuyaaba. loolu ba tey mi ngi ci al ajubatu numéro bi mu waxoon léegi muy 197. am ku koy laaj dara ci biir widd wi ku mel ni ñaari way juróom wala kaneen ndax dana mën a wax ci biir. tontu li mooy wirdu ak mbooleem zikkar su hitteel ñoo yem ci loolu. amul itam luy teqale waajur ak kaneen ci loolu. da ngay xool bu fekkee wax gi dana jur benn yàqu-yàqu nga wax bu dee du ko jar nga bañ a wax. boo waxee da nga koy tàmbaliwaat. am ku ko laaj ndax kenn mën na koo def ci lu dul muy jàpp. tontu li mooy bu dul benn ngant daa war a jàpp. bu dee ngant nag amul benn bàkkaar. mu laaj ko ndax maneef na koo def ci bërëb bu laabul. bu amul benn ngant du dagan. loolu mooy tontu li. mu laaj ko ndax man na koo def ci lu dul muy toog wala muy jublu xibla. tontu li mooy bu amee ngant dagan na. bu amul ngant bu ko defee ñaawi teggin lay doon. yal nañu ci yàlla musal. loolu ba tey mi ngi ci al ajubatu ci numéro
197 mas naa am ku laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo ban xeetu sikkar moo gën a mën a not saytaane. tontu li mooy boole jàng alxuraan ak julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ak di ko teewlu ak bàyyi lu amul njariñ. am ku ko laaj ndax njàng mi am na dog bu gën. tontu li mooy kem kàttan rek. al ajwibatu loolu ba tey mi ngi ci numéro 322. am na ko masa laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo luy dëggi-dëggi suba ak ngoon gi ñuy wax ci wirdu yi. tontu li mooy fajar bu xaree ba jant bi di nekk ci digg asamaan loolu mooy suba. ngoon moo tàmbalee ginnaaw takkusaan ba fajar di waaj a xar. muxtaarum suba dem na ba yoor yoor. doroori yoom dem na ba jant bi nekk ci digg asamaan. muxtaarum ngoon dem na ba gee. doroori yoom dem na ba fajar di waaj a xar. am ku ko laaj ndax ab taalibe mën naa def dara ci ak jaamu yàlla ci lu dul mu ci diglu ndigalul sëriñam. tontu lu mooy bu fekkee loola lu yàlla diglele ci alquran wala yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama ci sunna jarul laaj ndigal. loolu ba tey mi ngi ci al ajubatu ci numéro 390 muy 390. Sëriñ Isa Lo mas naa wax Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo ala ya rijalallahi qooloo li mubtaqin wusulan ila mawlaakumu kayfa yasnau. yéen niti yàlla yi wax leen ma ku bëgg a àgg ci yàlla sunu boroom nu muy def. tontu li mooy xurujun min at-tadbiri bil ilmi wa tuqa wa tafwilu amrin lil ali wa tadarru wa man farra lil mawla bi tafwidihi ilayhi naja min kulli ma yutawaqqa'u ila llahi la lil xalqi sir waltamis bihi mawahiba fi daarayni tughni wa tanfahu. da ngay bàyyi si lépp ci loxob sunu boroom mu lay tànnal gannaaw boo jiitaloo xam ak ragal yàlla. ku daw jëm ci sunu boroom bàyyee ko léppam daa di mucc. kon dawal jëm ci moom te bañ a jëm ci ay mbindeefam. am na ko masalaaj Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo mbirum siyaare. tontu li booy jug da ngay jug ngir jëmmi yàlla ak yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ak mbokk. teggini siyaare nag mooy ka ngay siyaar si nga yëglu door a ñëw ci moom te bañ koo gaaw a tàggu ci lu dul ndigal te xam ni moo la gën a xam sa mbirum bopp. ak taalibe nag mooy ki ngay àndal yàlla rek tax ngay ànd ak moom ak àgg ci yàlla bañ koo dingal ci lépp loo jàpp ni du noona. walhamdulillahi rabbil alamin. loolu mi ngi ci al ajwibatu moom it ba tey ci numéro 220 mooy 520. allahumma salli ala sayidina muhammadin il-fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdarihi al azim. foofu la téere boobu yam di waxtaani Sëriñ Tuubaa yi foofu la juróomeel bi di yam. seen mbokk Sëriñ Alhaaji Mbakke xaadimul xadim moo ko doon dajale ngir bëgg jullit yépp maanaam daat ci jariñu. yal na ko ci Sëriñ Tuubaa defal ak nangu ci saahir ak baatin defal ñu ko ci ak mbooleem jullit yépp. seen mbokk Salihu Gajaga moo ko doon jéem a dajale moom it yal na ko Sëriñ Tuubaa nangul moom it ci daraje liggéey boobu defal ko murid yi yépp niñ ko waxe woon ci njëlbeen gi rek bépp murid boo xam ni wala képp ku ci diglu dara ñi ngi ñaan it nga ñaanal Sëriñ Alhaaji Mbakke moomu yal na sunu borom nangu liggéey bépp te dugal ñu ci biir. képp koo ci xam ni it dégg na ci benn baat boo xam ni nuru na ni njuumte la wala mu doon njuumte ci biir wax bu ko mënee dabaatal ci woo lu mel ni ki Sëriñ Malik mi nekk ci Sëriñ Alhaaji Mbakke wala mu woo Sëriñ Moustapha Thiam insha allahu taala bu leen woowee rek danañ ko ci yokku ak leeral. ndax in uridu ila al islaha mastataatu. ñi ngi ñaanal mbokki jullit yi ci sonn yépp Sëriñ Tuubaa mi tax ñu ci sonn te ak payam amut ab yal na leen ci defal lu kawe njot ci saahir
ak baatin. Sëriñ El Hadji Mbàkke yal na sunu borom wéral yaramam kattanal ko dëgëral ko te yal na Sëriñ Tuubaa nangu lépp liggéeyam. képp ku dégg wax ji rek na nga teewlu ak ñaanal ko ñaanal mboolem jullit yépp. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. amul benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmanteef wala lenn jublu pour Sëñ Tuubaa